waaw maa ngi leen di ziar bu baax di leen masaw ndaxte wax dëgg yàlla sëñ am ak sëñ Jibril ay jàmbaar dëgg tax lu mat 3 heures du temps ngeen toog ko te sëriñ bi rek tax ku jar a ñaanal ngeen jëwriñ tamit ku jar a ñaanal la ndax wax dëgg yàlla jàmbaar la liggéeykat la lii ngeen di def lu mat a apprécier moo tax bala ma cee wax damay njëkk apprécier li ngeen def ndax ñu bari ñi ngi jàpp ni sax da ngeen a bëgg a saxal position ni sëñ bi la wala dara waaye da ngeen a bëgg a gëstu rek ndax journaliste bu fekkee dafa bëgg di leeral faaw mu am position boo xam te ni da koy tarjeex da koy dëggal ko defee kenn ku nekk mën a xool noo ci mën a kiyee waaye li may njëkk a wax rek mooy damay bàyyiloo xel nit ñi ñu xam ni phénomène bu mel nii mos na fee am bu yàgg ñu bàyyi ko xel d'abord ndaxte surtout kilifa yi nag buñ gaaw a jël position kilifa gu mën a doon rek buñ gaaw a jël position saxal wala dàq ndaxte boo seetloo jamono yi nga xam te ni mbiru Cheikhu Chérif amoon na fa gis ngeen fa mujj du ma wax sax ni di comparer seen mbir ndax bokkuñ Sëñ Tuubaa moom mbiram photo bi bu dee moom yëpp pas-pasu murid du mos a wàññi ko tarfatu ayn ci moom waaye li ma bëgg a junj tuuti rek mooy kon ci contexte bi photo yi ñëwee boo ko jàngatee dafa nekk contexte yoo xam te ni lu doy waar la ndaxte contexte bi njëkk mooy dem ba doomi sëriñ bi nekkatu fi ku sëriñ bi yar nekkatu fi lan moo tax tubaab boobu mu am ko ci heure bii dem nga xam te ni koo xam mën nañoo wax lu leer nañ ñi di doomi sëriñ bi wala ku sëriñ bi yar nga xam ñooñ jeex ci kaw suuf moom fi ne te bu fekkee photo bi mi ngi woon archive wala mi ngi woon ci moom lan moo teewoon mu génn dem ci option yi boobu ba léegi li may wax ne du question que weddi la wala dara waaye damay jàngat rek damay jàngat benn ñaareel bi mooy ñu xam bàyyi xel tamit ni Photoshop dafa mën lu baree Photoshop tey suñu am tey bu ñu jëloon sa photo yow mii photo la li def ko Photoshop mën nañ koo defar ba ko gis ku xamoon sa maam yow sa bopp day jàpp ni directement kooku la dëgg la dafa bari lu man sëñ Gédé sama waa ji may nettali sànq ni ma am na tubaab bi mos ñëw sëñ bi laxat ni ko mën nañoo fexe ba indil la waxi sëriñ bi waxi sëriñ Tuubaa sëñ bi laxat dafa rejeté ndax murid gi moom fu ne lu ciy yokk lu ciy wàññi lu ci mën a yokk pas-pas ak lu ko ci mën a wàññi fu ne dafa amatul bu dee am mën naa yem ci mbindum sëriñ bi li ñu sëriñ bi wax loolu moom dafa doy sëkk benn bi it mooy sëriñ Tuubaa gën a wane ni amul moroom ndax photo bi rek tax ñëpp fàtte Covid-19 bi fàtte lépp daanaka ñëpp ne ci mbirum photo bi ci wax boobu ba tey loolu moom lu am solo loo xam te ne day wane ni maanaam sëriñ Tuubaa mbiram moo ëpp mbir yëpp beneen bi it mooy ma ciy bégal jullit yëpp ndax benn borom xam bu mag a mag bu ñuy wax ak dudoo seede woon fan yee ci Sëriñ Tuubaa seede yu rëy dafa am wax bu mu wax ba kiréem dafa wax ni Covid-19 bi dana jeex 22 Ramadan loolu la wax te borom xam-xamu diine bu waxee loolu ba pare seede woon Sëriñ Tuubaa feeñaat ci biir koor gi ñuy wax naan photo bi moom la ak du moom loolu ay mbir la yoo xam te ne lu mat a bàyyi xel la ñi ko xam dañ koy weddi tamit di taxaw naan li tax ñu jàpp ni du moom mooy ñi ko ñooxu ni nga ko ñooxoo ak ni mel ni ko ñemee sëñ bi kenn ragalu ko woon sëñ bi xayba la amoon xayba waaye nekkul koo xam te ni dañ koo ragal te it ree dafa bokk ci màndargay nit ku baax kon sëñ bi daan na muuñ daan na ree ci loo xam te nii lu jëm ci wàllu aljana la ak lu jëm ci lu baax beneen bi mooy maanaam man sànq ni jokkoo naa ak mel na mbokk moo xam mi ngi États-Unis koo xam xaritu benn tubaab la bu ñuy wax Javier nee na benn ndar-ndar la boo xam métis ndar-ndar la nee na Javier mi publié woon na photo bi ci page Facebook am avant Delcap di ko dugal ci site bi loolu la ma wax muy Omar Diaw Seck di gëstukatu histoire nee naa ko nag na fexe bañ jokkoog Javier moomu muy jokkoog waa Touba TV ndax ñu wax ci ba xam moom fan la jëlee woon photo boobu ak tamit ci yan archive la ko jëlee ak ku ko joxoon xëy na bu loolu amee mbir mi dana gën a leer beneen bi mooy Delcap bi ñu wax dañoo wax ni Belgique la nekk ñu nee ñu ngi Belgique te damaa déggoon temps yële ci ginnaaw ñu waxoon si Moustapha Gaynde Fatma waxoon na ko sax te lu wér la mooy ni archive sëriñ bi yi nekkoon France yëpp waa Pentagone jël nañ ko yóbbu ko Washington DC kon lan la mën a feeñee ci Belgique bu fekkee archive la beneen bi mooy ñu bàyyi xel benn mbir bu am solo suñu am waaw mooy tubaab def rek am na lu ñëw ci kanam lu muy taxtiit lu muy plan ci kanam waaw kon buñ jékki-jékkee ci jamono ji ñu génnee photo sëñ bi wax ni sëñ bi la ak du moom nañ ci téye bu baax a baax en tout cas al aslu mooy baraatu zimma cosaan daal mooy ñu gëm ni du sëñ ba keroog muy leer ni moom la man nag wax dëgg yàlla bi ma ko tiimee sentiment bi nit ñëpp yëg moom laa yëg li ñu wax ni bi nga ko tiimee feeling bi ñu am nga xam ne da ngay sentir lu doy waar
mën ngaa dem ba say ronkoñ tuur sax sentiment boobu laa am comme ñëpp ndax bëgg gi ñu bëgg sëriñ bi waaye it bëgg googu ak sentiment boobu ñuy yëg tamit du nekk preuve ci wane ni sëñ bi la loolu moom bëggu murid gi rek da ngay gis koo xam bu duggee Touba rek commencé jooy waaw sëñ Xaadim ñi wax waaw xam nga Xavier moom ngay wax dafa bindu ci site boobu ñuy jaay enchère kon moom information yu ñëw ci site bi moom da koy gis avant nit ñi di ko am waaw loolu tax xëy na moom mu njëkk a am information bi que nit ñi waaw waaw mais Omar nee na ma moom bi mu koy publier ci page Facebook am ak léegi maanaam du ay weer ay at la ay année la ci ginnaaw dafa publier woon ci page Facebook am mais dañ ci ñëw xam naa du ñàkk dinaa fexe ba bañ am contact effectivement pour deuxième partie bi effectivement mu jokkoo la ak Xavier ngeen def ko